بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد طبيب قلوبنا وأجسامنا وأرواحنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وخديمه شيخنا أحمد الخديم عليه أكبر رضوان الله تعالى الباقي القديم وأمته أمة الإجابة أجمعين إلى يوم الدين أما بعد mbokk yi ñu wéy ci waxtaan yi nekkoon doon ci waxtaane tasawuf ak Serigne Touba muy tasawuf ci niñ gis ne noonu la ko Serigne Touba gisee ñu waxoon ne ki bëgg a soobu ngirum tasawuf daal Serigne Touba nee na lam war a njëkk a def mooy wéral pas-pasam am yóbbal bu doy sëkk ci tawxiid ba loolu moo taxoon ñu ne woon nañ indi ay bind ci wàllu tawxiid ñu waxoon ne tawxiid mooy dëgg-dëggi gëm yàlla waxoon ne dëgg-dëggi gëm googu nag dafa am ay ponk muy juróom-benni ponk ñu jotoon a jàll ci ponk bu njëkk bi te mooy gëm yàlla ci boppam incha allah taala dina ñëw ci juróomi ponk yi ci des waaye njëkk loolu mbokk yi junjoon nañ ca waxtaan wee di jàll ne ponk bu njëkk boobu te moo di gëm yàlla dëggantaan gëm yàlla ci boppam waxoon nañ ne moom mooy maanaa laa ilaha illallah maanaa laa ilaha illallah ku ko toj dëgg-dëgg maanaa ya ngi cay dégge loolu mooy rek dëgg-dëggi gëm yàlla ci boppam loolu waxoon nañ ko waaye junjoon naa ne laa ilaha illallah bu ko nit ki waxee am na ay sew-sew yu ci nekk yoo xamee ne nit ki mën na koo bañ a seetlu maanaam benn nit ki wax joo xam ne day dàqonte ak laa ilaha illallah te du ko seetlu waaw wala laa ilaha illallah am na lu ciy dugg loo xamee nit ki bàyyiwul xel ne da ciy dugg waaw ak yi nga xam ne itam nit ki mën naa jàpp ne dafa dàqanteeg laa ilaha illallah te dàqantewut ak moom yu mel nii ci yooyu lañ bëgg a ñëw ci suñu waxtaan wi tey insha allahu taala mbokk yi laa ilaha illallah niñ ko waxe mooy nga wax ne melokaan yu mat sëkk mucc ci mboolem melokaan yi manquité yi melokaan yu mat yi yiñ xam ak yiñ xamut loolu nga gëm ne loolu saxul ci kenn ku dul yàlla loolu mooy maanaa laa ilaha illallah wax ji gàtt na waaye yëm laam boo bari na comme niñ ko déggee ci suñu waxtaan wi jàlloon waaye dama comme ni ma ko waxee daa am yu ma bëgg a séqi gën koo toj mbokk yi nit ki bu xasee gëm ne laa ilaha illallah mooy gëm na ne bokk na ci yi cay dugg ne amul kenn kuy def ak kuy dogal ak kuy sottal ku dul yàlla gëm nga ne itam lépp lu am ci coobaram rek la amee moo tax nañ xam ne maanaam bokk na ci njuumte yi siiw nit ki di wax ne nangam de dana am bu soobee yàlla ak diw moo xam diw mooma yonent la wala nitu yàlla la wala ku mën di doon loolu ci njuumte la bokk looloo tax am na kuy masa wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ne ko insha allahu wa shita bu soobee yàlla te soob la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko insha allahu faqat maanaam bu soobee yàlla rek ndax boo ne insha allahu wa shita day mel ne mbir balaa muy am day soob yàlla soob yonent bi soog a am nga xam ne bu sooboon mën naa soob yàlla te du soob yonent bi wala bu sooboon yàlla te soobu yonent bi du sotti nga xam day mel ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day bokkaale ak yàlla ci loolu wata ba mu waxee loolu sallallahu alayhi wa sallam dane ko ndax dag may def ma nekk di moroomum yàlla atajalu lillahi niddan wan ko ne ko loolu du waxin
loolu ci la borom xam-xam yi waxee ne loolu nag day xaw a wala boog loolu mën naa xaw a jaaxal nit ki bu fekkente ne itam gisaat na ci alquran suñ borom di wax ne walaw annahum radu ma aataahum allahu wa rasuluhu wa qaalu xasbuna allahu sa yutiina allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila allahi raagibun nga xam ne yàlla dafa wax ne yàlla akub yonantaam danañ ñu jox ci ngëneelul yàlla xanaa kon yàlla nekkul ne yàlla kese mooy joxe nekkul ne yàlla kese mooy def lu tax mu tuddaat ci yonant bi waaye loolu ak leeralam mooy yàlla ay jëfam da cee am ay jëf yoo xamee ne maanaam du benn fàggu teefu mbindeef dugg ci te it bu koy def ci nit ki du jaar ci kenn direct lay doon yàlla moo koy def direct lu mel noonu moom loola mooy li nga xam ne dañuy bañ nit ki di ci wax yàlla ak comme coobare waaw nekku na ci misaal yàlla li muy soob ci nit ki day am ci kum koy jaarale mu soog a agsi loolu dañ ko ciy bañ kon waaye nag lu mel ne xéewal ndax am na kenn ci ñun koo xam ne xéewal gi yàlla ku yëkkati ne la tegg jox la ko direct faw day am ci kum jaare waaw day am ci kum jaare ba agsi ci yow comme ginnaaw xéewal yooyu noonu la demee nag foofu moom kenn bañut nga wax ne yàlla ak nangam foofu kenn du ko fa bañ ndax boobaa la muy tekki rek mooy yàlla xaqiqatan ak diw majaasan waaw maanaam fil xaqiqa ci yàlla la jóge waaye nag diw moomu majaasan wala waasitatan diw moomu mooy waasita bi sa diggante ak sa borom kadalika bokk na ci xéewal yooyu nag li ci gën a rëy muy xéewalug lislaam ndax yàlla bim ñuy gindi di ñu xamal li baax ak li bon di ñu xamal li dagan ndax dañ ko wax direct ñu dégg ko déedéet da koo jaarale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jot li ñu ko kadalika mboolem bunti xéewal yi taxa am wërsëg yi taxa ñàkk wërsëg bañ mën ko wattandiku loolu lépp yàlla waxuñu ko direct waaye da koo jaarale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jot li ñu ko loolu moo tax foofu mënees naa wax ne yàlla akub yonantaam jox nañ ñu ci ngëneel yi muy yàlla xaqiqatan jox nañu ci ngëneel yi waaye jaarale ko ci yonantaam bi kadalika képp koo xam ne leer na la ne sa xéewal gi ci loxoom la ko yàlla jaarale kooka nga tudd ko nga ne yàlla ak nangam foofa kenn du ko bañ dégg nga loolu lu mat a xàmmee la waaye loo xam ne xam nañu ne benn kii yu mbindeef dugg ci loolu moom dañuy bañ ko ci naan yàlla ak nangam lu mel ne ak sàkk ndax loolu moom yàlla rek ko def dégg nga ak itam ak kii ak coobare ndax loolu coobare comme man di doon day topp coobare yàlla rek waaw waxaaka bokk na ci itam yi nga xam ne seytaane mën na cee gëlëmal nit mën na cee lëntalal nit mooy nit ki dana gëm ne benn yàllaa am dana gëm ne yàlla jenn yàlla la waaye seytaan da koy rafetalal mu daal di wax ne waaye yàlla nag mën na lu ne di ko jekkal naan yàlla mën na lu ne yàlla mën naa def moom ci jëmmi boppam yor melu kaanu doomu aadama daal di ñëw di dox di ami ndey ak i baay di ami doom te fekk yàlla la waaye dafa yor melu kaanu loolu rek daane bu ko defee da koy làqutoo loolu da nga gis ñoo xamee ne dañuy wax xeeti waxin yu mel noonu dégg nga loolu yàgg na lool lu mel ne xeetu rawaafid yi nga xam ne dañ daan wax ne Seydina Ali yàlla la ak la leen jiitu woon nasaraan yi nga xam ne dañ daan wax ne Isa yàlla la wa hakada kon képp kuy waxaat lu mel noonu na xam ne seytaane moo koy war rek di ko rafetalal di ko jekkalal bu ko defee da koy jéem a wutal tegtal naan inna allaha ala kulli shay'in qadir ginnaaw yàlla mën na lépp yow bu fekkee da ngaa wax ne yàlla munta yor melokaanu nit di ñëw di dox kon day mel ne da ngaa weddi kàttanu yàlla bëgg laa yey te fekk lim loolu muy wax lépp seytaane moo ko nax rek ndax bu ñu wax ne yàlla mën na lu ne da ngay delluwaat ci melokaanu yàlla bu nekk ak ca lam aju boo demee ci mawaahibul quddus sëñ bi dañ la leeral ne la kàttanu yàlla kat mi ngi aju ci mboolem yi mën a nekk fi jamiil mumkinaat amma yi nga xam ne mustahil la loolu kàttanu yàlla ajuwu ca waaw te it suñ borom ñàkk gam ko ñàkk a def loolu kenn du ko tuddee ak lot mooy
ñàkk a mën a def loo xam ne lu mën a nekk la amaa loo xam lu mënta nekk la ñàkk koo def loolu kenn ko tuddee ak lot noonu la ko sëñ bi leer la ci Mawaahibul Quddus kon lu mat a bàyyi xel la dégg nga gis nga loolu noonu ku ko gëm wedd nga maanaa laa ilaha illallah boo ko yëgee boo ko yëgut ndax yow waxoon nga ne suñ borom ko wuute ak mbindeef la te bu fekkente ne dana yor melokaanu doomu adama di kii rek kon mi ngi nuroo ak mbindeef waxoon nga ne suñ borom ku doylu la ci boppam te boo waxee loolu rek loolu moom bu ko dee def benn nga ne jubluwu ci dara te loolu ay fo la te suñ borom jommante naa di def ay fo maanaam def loo xam ne yow mi ko def jubluwoo ci dara bu fekkee da nga ne am na lu mu ci jublu lam ca jublu benn muy njariñul boppam te loolu itam mënta nekk ndax waxoon naa ne la zu ghinam bi nafsihi suñ borom du ku ñuy jariñ amul kenn ko ko mën a jariñ wala muy ku ñuy lor bu fekkee da nga ne déedéet njariñul mbindeef yi la ci jublu loolu dañ naan la kon loolu day mel ne nga xam ne dangaa gëm ne suñ borom fii ak defut loolu rek du mën a jariñ mbindeef yi loolu itam kasaalika waxi kasaw la day weddi kàttanug yàlla loolu ka koy wax fu mu koy teg yu mel noonu nañ ko bàyyi xel seytaane moo ci nax nit ki rek di ko naan ko mën naa nekk yàlla diw mi mën naa am muy yàlla waaye dafa yor melokaanu nit rek yu mel noonu yooyu gëm-gëm la yoo xam tegut fenn nañ ko bàyyi dégg nga yooyu itam yu mat a bàyyi xel la bokk na ci gëm-gëm yi nga xamee ni itam yu mat a bàyyi xel la te seytaane di ci faral di nax nit léeg-léeg muy gëm ne am na kenn ku mën a weñ loxob yàlla noonu laa ko mën a waxee weñ mooy def loo xam ne day mel ne bu neexee yàlla ak bu ko neexut day am wala benn muy am njabarkat wala ab xërëmkat wala am nitu yàlla wala ab yonant wala yu mel noonu nga daan lii kat yàlla naru ko woon waaye day mel ne nitu yàlla bii wala waliyu bii wala yonant bii moo ne ko fokk da nga ko def nag moo ne ko lii moom yàlla bëgg ko yàlla naru ko woon a def waaye daal di far def ko nga xam ne da koo def ngir ci force nga xam ne def ñemewuta mooy ndigalul kooka noona nit ku gëm loolu itam loolu gëm-gëm bu yàqu la nga xam ne seytaane moo koy nax day dàqoon teg laa ilaha illallah ndax képp koo xam ne am na ku lay forcé ci anam gu mu mën di doon rek kooku du yàlla ndax day mel ne amul coobare ju yemut fenn wala am njabarkat fi mu ne dégg naa am na ci barab yi foo xam ne ay njabarkat ñoo fay nekk njabarkat yooyu ka dem ca ñoom dañ koy wax ne ko li ngay bëgg de dana am bu neexee yàlla ak bu ko naqaree yàlla nañ ci yàlla musal ci xeeti waxin yooyu waaw ñoom loolu la ñuy wax dégg naa naan la wala nit ki bu neexee yàlla ñu ne ko ak bu ko naqaree sax waaw fokk li ma lay defal moom njabar gi ma lay defal dana jàpp nangam ak nangam dégg nga loolu képp ku gëm ne loolu ñuy wax dëgg la gëm ne ñoom mën nañoo weñ loxo bi yàlla mën nañoo def lu yàlla narutoon mën nañoo tax lu yàlla narutoon daal di am kooku na xam ne gëm-gëmam na ko seetaan loolu nag ni ngi ciy dimbalee sa bopp mooy nga xam ne yàlla ci boppam mooy borom coobare léegi nag ñoom dëgg la yàlla da leen di jay ba li ñuy def saa su nekk nuñ ko bëggee rek mën naa amee noona waaye fekk loolu lépp yàlla ci boppam moom la soob fekk ci coobare yàlla rek yàllaa ko bëggee noonu fi mu ne ba ci wax googu ak dogu googu ñuy dogu ci loolu naan bu neexee ak bu ko naqaree loolu fi mu ne yàlla la neex bu neexoon yàlla duñ ko wax bu neexoon yàlla duñ ko def waaw bu ko defee nag yàlla nag mooy def rek ay jëfam di tombe ak seen loola ngir mu gën leen a mën a jekku seeni bàkkaar gën a mën a bari seeni mbugal gën a tar wala iyaadu billahi taala kon loola loolu lu mat a bàyyi xel la itam bu fekkente ne itam nitu yàlla la moom nitu yàlla moom yàllaa koy terale loolu rek waaw lum ñaan rek lum diis day nekk mbir mi demoon nañ ba naago ci ba jàpp ne du am fekk mu am fekk yàlla dafa tuddoon ne noonu lay demee dafa tuddoon ne mbir mi kat dinaa def mu mel ne du am bañ jàpp ne du am bañ dem ci diw mu ñaan te mu soog a am boo ko defee loolu nag bokk na ci ay xikmaam bokk na ci njariñ yi ñu ci mën a génne moo di ne yàlla teral gum teral nit kooku comme ni nga xamee ne li ma wax léegi ci njabarkat bi danañ ci dégg yàlla toroxal gum bëgg a toroxal kooku ak mbugal gum ko bëgg a mbugal fii tamit dañ ciy dégg yàlla teral gum bëgg a teral nitu yàlla ki rek
loolu rek lañ ciy déggee waaye déggewuñ ci xeetu sañ-sañ wala benn àq ak yelleef bu nitu yàlla boobu am ci yàlla. yàlla amul kenn ku am àq ak yelleef ci kawam loolu nañ ko bàyyi xel loolu rek laa bëgg a wax maanaam nañ gëm ne amul kenn ku am àq ak yelleef ci yàlla maanaam nga xam ne mbir sàngam mi daal faw yàlla dala koy defal sëñu la ko bañ a defal loolu nañ ko xam ndax loolu koo gëm rek day mel ne wedd nga li ma la waxoon ne la suñ borom kuy jëf ci coobare la waaw nga xam ne lu ko neex lay def bu ko neexut du am ndax bu fekkee da ngaa gëm ne nitu yàlla bi moom faaw yàlla defal ko lii mënu koo ñàkk a def bu ko neexee ak bu ko naqaree loolu day mel ne weddi nga loolu waaye nag da nga gëm ne rek ne yàllaa ko defal ci coobareem ci ak mbaaxam dégg nga ndax nitu yàlla boobu lu mu mën di def ci ak mbaax ba nga jàpp ne nitu yàlla boobu wala yonent boobu wala kooku rek lépp lu mu mën di def ba nga jàpp ne yeyoo na ci di sañ a forcer suñ borom wala yu mel noonu xamal wala boog yeyoo na ci ne day am àq ci kaw suñ borom loolu na nga gëm ne loola defu ko ci coobaree boppam defu ko ci kàttanu boppam waaye ci kàttanu yàlla ak ci coobareem la ko defee mooy liñ la wax ne la na nga gëm ne lépp lu am yàllaa ko dogal muy lu baax muy lu bon waaw kon loolu lu mat a bàyyi xel la bokk na ci yi nga xam ne itam bëgg naa ñu bàyyi ko xel lool te itam seytaane di ci faral di nax ñu bari moo di ne yenn baat yu ñuy faral di jëfandikoo waaw yenn baat yu ñuy faral di jëfandikoo yooyu nañ koy bàyyi xel comme yenn wolof yi da ngay dégg ñu naan maam yàlla am na yooyu sax xam naa jubluwuñ ci maam gi waaye teggin dafa am yooyu moom mën naa bañ a nekk luy tax a génn nit ci dina ji wala muy weddi laa ilaaha illallaah waaye du teggin ak suñ borom rek mboolem xeeti baat yooyu bu ko jëfandikoo ci moom waaw baat boo xam ne rootul daal ci alquran wala ci sunna bu ko jëfandikoo ci moom naan maam yàlla wala ñun ñooy doomi yàlla wala yu mel noonu doon du jubluwoo ci doom xaqiqatan li nga jublu ci doom foofu mooy ay mbindeef waxal mbindeef rek la ngay waxee doom koy waxal mbindeef mu gën a gàtt dégg nga waaw loolu kon lu mat a bàyyi xel la kon yooyu kenn du ko jëfandikoo ci yàlla dégg nga kadalika bokk na ci yi nga xam ne yu mat a bàyyi xel la itam ci suñ diggante ak suñ borom muy di sàmmante ak teggin ci ni ñuy waxee ak moom waaw bokk na ci itam lu mel ne naan yàlla mi ñu tiim loolu dafa am ay leeral yu ma ci indi loolu bu fekkente ne nit ki tiim gi doomu aadama di def la ci jublu nga xam ne mooy comme ma nekk ci kaw nga nekk ci suuf ni ma lay tiimee noonu loolu tamit loolu gëm-gëm la boo xam ne baaxut ndax loolu yaa ngi koy nuróole ak mbindeef dégg nga bu fekkente ne nag tiim bi maanaam moo la kawe moo la not moo la yilif tiim googu moom bu dee loolu nga ci jublu loolu wàññiwut dara dégg nga kadalika bokk na ci nit ki bum jàpp ne maanaam dégg nga bokk na ci yi nga xam ne yu mat di bàyyi xel la am na kenn kuy jëf wala lenn luy jëf ku dul yàlla waaw loolu itam lu mat a xam la ci misaal buñ ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xar na weer wi ki xar weer wi xaqiqatan mooy yàlla waaye da koo lëkkale ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy def noonu loxo yi buñ ne diw rey na diw bul gëm ne déedéet fi xaqiqa yàllaa ko rey waaye da koo lëkkale ak ba kooka di cor jaas ji kadalika boo naanee ndox mi daal di màndi bul gëm ne ndox mi moo la màndal déedéet yàlla moo la màndal waaye da ko lëkkale ak naan gi nga naan ndox mi boo lekkee daal di suur bul gëm ne jëmmi ñam wi moo la suural yàlla moo la suural waaye da ko lëkkale ak lekk gi nga lekk da ko lëkkale ak lekk gi
waa kay lépp lu am rek xamal ne yàllaa ko def doonte dafa lëkkaloo ak sabab xamal ne loola sabab la ca rek sabab buñ ko waxee nag mooy loo xamee ne yàlla da koy lëkkale ak jëfam loolu mooy sabab waaye tekkiwut ne sabab ba dafa jëf loolu la waral charia sax day digal nit ki mu sabablu ba noppi waaye itam noonu mu ko diglee mu sabablu teewul da ko digal mu gëm ne sabab ba jëfut de yàlla mooy jëf xaqiqatan moo tax waa ji wax ne qad amara chaariu bi tasabbubi wa bi ictiqaadi nafi fi'li sababi charia dalaa digal nga sabablu bu noppi gëm ne sabab ba defut xaqiqatan waaye yàlla mooy def xaqiqatan loolu nag am na nu muy demee mën naa xaw a jaaxal nit ki bu àndeek ñu koy wax ne ko lislaam daal day wax ne sa waajur na nga ko fonk na nga ko toppatoo ndax moo la jur ak ki la jàngal nga xam ne moo la leeral lii nga daal fay nga ci jaar daal di xam ñu daan ne kooka defut xaqiqatan waaye yàlla moo def kooka xamalu la yàlla moo la xamal kadalik nga feebar wala nga bon maanaam maa ngi tuub ci waxin wi sax maanaam nga desee tegu ci yoon nitu yàlla ñaanal la façansa tawat ja daal teggi ko wala mu ñaanal la façansa wala ngay nekk ak moom façansa ñàkk a jub ga mu ñàkk a tegu ci yoon nga daal di teggeeku loolu duñ wax xaqiqatan ne nitu yàlla ka moo la faj wala moo la jubal duñ wax itam xaqiqatan ne waajur yi moo la jur wala aji jàngale ja moo la xamal déedéet yooyu yëpp yàllaa ko def xaqiqatan waaye da koo lëkkale ak jëfi kooka ci misaal xamal gi yàlla da koo lëkkale ak kooka wax kam doon wax bu ko defee saxal ko ci saxal ak duggal ko ca loolu mooy dëgg-dëgg xam gi loolu la yàlla def jëmmi aji jàngale ji rek wax rek muy génne xam-xam bi ci gimiñam rek la def amma eggale ko ci sab nopp ak saxal ko ci sab xol loolu yàllaa ko def kadalika bu fekkente ne ci ñaan gi la masalan nga feebar ñaan gi moom nitu yàlla ki def waaye wér gi yàllaa ko def waaye nag lëkkale ko ak ñaanu nitu yàlla kooku kadalika ki nga xam ne ak caay-caay dafa nekk ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam laal dënd bi wala mu laal aw yaramam wala mu ñaanal ko comme yii yëpp mu wax nag sallallahu alayhi wasallam def na ko lu tax ñu ne sallallahu alayhi wasallam moo ko jubal xaqiqatan déedéet yàllaa ko jubal xaqiqatan waaye da koo lëkkale ak ñaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo lëkkale ak laal ga yonent bi sallallahu alayhi wasallam laal dënd ba wala cër booba bu ko defee loolu lépp nag danga ci mën a jàngate dara rek mooy ne yàlla moo bëgg a teral kooka ci misaal yàlla moo bëgg a teral sa waajur boo déggee wax gi ñaan la fonk ko moom sa waajur ndax moo la jur fonkal sa aji jàngale ci ndax moo la xamal fonkal kii kat ndax moo la ñaanal ba nga wér fonkal kii ndax moo la jubal loolu fil xaqiqa yàlla mooy aji jubale ji waaye da koo lëkkale ak kooka rek kooka mënees na ko tuddee aji jubal nag waaye majaasan rek lay doon ndax day nekk waasita dégg nga waaw maanaam sëg jub ci moom la ko yàlla jaarale loolu mënees na ko tuddee aji jubal kon waaye jubal xaqiqatan moom nañ ko xam waaw damaa bëgg rek mu leer buñ sukkandiku ci li ñuy wax rek même buñ koy wax itam nañ xam nañ fas lii ci suñu xol ki koy wax nag te fas lii ci xolam loolu moom dara nekku ci insha allahu taala kon ñu bàyyi ko xel noonu bu defee dañ ciy dégg rek ne yàlla moo jubloo teral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala moo jubloo teral nitu yàlla boobu ba nga xam ne ku feebar bam ca ñaanee rek mu wér mu bokk ci ay karaama yi nitu yàlla wala mu'jiza yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kadalika yàlla moo jubloo teral sa waajur def sa juddu jaare ci moom yàlla moo jubloo teral aji jàngale ja mu def sa xam-xam jaare ci moom loolu rek la waaye fil xaqiqa yàlla rek mooy aji jëf ji loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax kon xam naa dañuy taxaw foofu rek ba ci waxtaan yi di ñëw ñu gën a yaatalaat ci yooyu insha allahu taala benn mu aju ci loolu lu aju ci wàllu teggi ni laa ilaha illallah ak yooyu yaakaar naa yooyu lañ ci doon andi bu ko defee kon ñu jéem a jàll rek ci maanaam ni ñuy gëmee malaayika yi nga xam ne mooy ñaareelu ponk bi ci ponk gëm waaw ñaareelu ponk ci ponk gëm mooy nga gëm malaayika yi insha allahu taala ci suñu waxtaan wii di ñëw ci la ñuy dikk insha allahu taala والحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله
walhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat. subhanaka allahuma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. bismillahi rahmani rahim.